Damo jige wakam di dem sama ekol di jangi. Sama ekol mongi ipa mongi nek en face restaurant be dalon. Apre prolongement bi ekol normal bi rek. Maye 43 bi. Maye ke 43 bi. Ma ngi taxaw ci côté receveur bi ni taxaw ci fenêtre bi. Da di wéru ci grillage receveur bi. Légi grand bi mom dafa ñew taxaw sama wét dañu taxaw man ak mom côté kota kot lañ taxawé manam suñu ñaari mbag yi ni ñoño aligné ni man ak mom ñu taxaw légui bis ba ngi xat nak auto bi ci dem légui grand bi mo ngi moy pousse ci fenêtre auto bi mayu na man dama japp né li auto bi xat motax mu dima pousse façon bu nek nak taxawé nak ma ngi koy xol sax may nan ki de ku ñak yermandé la mu japp ma dima pousse li rek ci fenêtre auto bi ki de amul yermandé bu doon keneen dé dina jéma avance sax wala genre may wax yoy yep sama xel nekete grand bi niñu taxawé nonu kota kot han dafa jël sex bi mu indi ko ci côté bi de dadi dima ko deus ni de man tam ci sama wèn gi fofu lamako don deus man j'avais pas compris man dal de mena instant affaire dafa bizarre ci man trop may déplacer wu grand bi dima gëna percuter légui après mo par hasard ni ma def ni xol gis na yere bi xawna melne luy toy genre dal yereem bi ci côté bi ni mani wax li lan la ma xol bu bax dal di nan bima comprendre nak ma tit bima tité dal genn ci ruqo bima duggon ma dugg ci bir auto bi diko xol nak diko baye xel bima genné benen xalé bu jigen dal ñew jël sama place mu konné diko def xalé bu jigen bi mu konné diko def xalé bu jigen bi ba xalé bu jigen mom tam gennat légui nak sama xol bi jeex munumako muñ maniko grand ñak nga fayda mu daadi jëlale ki na ben am bekul mané wayo kan ngay wax ak légui buguma ko wër man ki may wax ak di xamna bopam.